bismillah kon mbokk yi ñu fàttali ne rek ñu ngi dellu siwaat ak yéen suñu jotaayu tafsirul quran comme ni ñu ko baaxoo defee jamono bu nekk rek ci waxtu wi insha allahu taala. xam ngeen ne ba tey rek ñu ngi ci suuratul an'am toll ci suñu numéro 13 muy fukkeel bi ak ñett ci dars yi, toll itam ci suñu aaya 72, toll fi nga xam ne fi la suñu boroom subhaanahu wa taala di waxe rek ne moom mooy ki nga xam ne moo bind asamaan ak suuf te bind ko itam ci dëgg. wa huwa allazi xalaqa alsamawati wal arda bilxaq wa yowma yaqulu kun fa yakun qawluhu alxaq wa lahu almulk yowma yunfaqu fi suuri aalimu alxaybi walchahaada wa huwa alxakimu alxabir. wax na dëgg sun boroom subhaanahu wa taala dafa wax ne wa huwa moom allazi mooy ki nga xam ne xalaqa moo bind alsamawat wal ard moo bind asamaan yi ak suuf yi, mooy ki amal juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf ak la ñu ëmb ci seen biir lépp te lépp itam mu bind ko bil xaq ci dëgg. wa na nga bàyyi xel yow ma yàqulu ci bis ba nga xam ne dana wax moom yàlla ni kun nekkal rek fa yakun mu daal di nekk. te loolu mi ngi ci jublu tukkiteel àdduna. nee na àdduna dana tukki dekk ak fay jëf dana am te lu yomb suñ boroom la, ndax def naa nekkal rek mu daal di nekk. innama amruhu isha arada shay'an an yaqulu lahu kun fa yakun. daal ne qawluhu alxaq te moom mooy ki nga xam ne ay waxam mooy dëgg. suñ boroom ay waxam jëf lay doon, soo àddoo rek jëf lay doon. doomu aadama moom dafay wax ba noppi li mu wax mu door a dox dem ngir jéem koo jëmmal, waaye yàlla moom kàddoom kooku rek dafay daal di nekkal lépp lu mu bëgg mu nekk. wala hoo ñeel na ko almulku nguur. suñ boroom mooy ki nga xam ne moo amee nguur, moo koy jox itam ku ko soob di ko xañ ku ko soob. nee na qul illahumma malikal mulk tuutil mulka man tasha wa tansiul mulka mi man tasa wa tuizzu man tasa wa tuzillu man tasa bi yadikal xayr. nee na moom moo amee nguur, moo koy jox ku ko soob, moo koy tàbbal ci loxo yi ku ko soob, moo koy génnewaat ci moom def ko ci yeneen loxo yu ko soob. moo tax nguur moom yàlla joxe na ko ba tax na am na ñu ko am na ñu am nguur di ay buur, waaye nag li kenn mënta nekk mooy ilaah, maanaam nekk yàlla moom mooy li kenn deful kudul moom. waaye nag mulk buñ ko waxee rek saahibul mulk mooy ko amee nguur, ku yàlla jox nguur nag nga am nguur, waaye nguuru kenn saxut, nguuru yàlla rek sax. tey kenn nekkul yàlla te kenn mënta nekk yàlla kudul moom. moo tax toujours ñuy wax ne day baax nit ki xàmme yàlla rek mooy buur, kenn du buur ku dul yàlla, ak yàlla rek mooy yàlla, kenn du yàlla ku dul yàlla. waaw laa malika illallah mooy amul benn buur bu dul yàlla. loolu nag dafa bokkul ak laa ilaha illallah. laa ilaha illallah nag mooy kenn nekkul yàlla ku dul yàlla, mooy amul jenn yàlla rek ju dul yàlla. yàlla rek mooy yàlla te kenn du yàlla ku dul moom. bokkul nag ak yàlla rek mooy buur, kenn du buur ku dul yàlla. ndax buur moom soo ko waxee day dellu rek ci malik, te yàlla moo amee nguur te am na ñu ko jox, te ña mu joxoon nguur am nañu nguur, donte que seen nguur dafa am fu mu tàmbalee am fu mu yem. waaye nag li kenn mënta nekk te yàlla wéetoo ko mooy ilaah, mooy nekk yàlla. saa bu ñu waxee nag ne yàlla rek mooy yàlla te kenn du yàlla ku dul moom, xel mi xalaat dafay laaj uluhiyya boobu ñu wax ne yàlla rek ko doon, nan la ko doone yàlla, nan la doone yàlla moom dong. loolu ñu résumé ko rek jox la ci tuuti réponse, mooy dafa am yu daje ci yàlla yoo xam ne dajewul ci kenn ku dul yàlla, dajewul ci lenn lu dul yàlla, ci yàlla rek la daje. loolaa tax yàlla rek di yàlla te kenn du yàlla ku dul moom. loolu nag suñ la koy waxal te di ko tënk, dañ lay delloo ci ñaari fukki melo yi nga xam ne dañoo wax ne moo sax ci jëmmi suñ borom ji subhaanahu wa taala. dafa am ñaari fukki melokaan yuy tegtale ak mat, ñu koy saxal ci jëmmi yàlla ji, seeni safaan ñu koy dàq ci yàlla di ko jombale. ñaari fukki melokaan yooyu nag fukk yi ak benn ñoom la ñuy woowee asifaat al uluhiyya, mooy melokaan yi nga xam ne ñoo daje ci suñ borom ba tax yàlla nekk di yàlla. yooyu buñ la koy limal ba ci njëkk mooy al wujud, mooy am gim am. bi ko ñaareel mooy xidam, mooy ñàkk gim ñàkk a tàmbalee fenn. bi ko ñetteel mooy baqaaw, sax gi muy sax faw nga xam ne du yam fenn. ñeenteel bi mooy muxaalafa, mooy wuute gi mu wuuteeg lépp ak ñëpp ak fépp.
waaw bu ko defee bi ko juróomeel mooy qiyaam bi nafsihi mooy doylu gim doylu ci boppam nga xam ne dimbandikowul lenn dimbandikowul kenn dimbandikowul fenn waaw loolu boo leen boolee dafay daal di nekk juróom wujud xidam baqaaw muxaalafa qiyaam bi nafsihi nga daal di indi li nga xam ne mooy sàmm muy dégg gi muy dégg basar ak gis gi muy gis daal di nekk juróom-ñaar nga indi itam kalaam muy wax gi muy wax mu daal di nekk juróom-ñett léegi nag mu daal di des ñett ndax dama ne la fukk la ak benn ñett yooyu nag li ñuy wax maanawiya moo ko mottali boo dee sàmm dafay ñëw ci samihun basar dellu si ci basirun kalaam dellu si ci mutakallim soo leen boole mu daal di nekk fukki melo ak benn yoo xam ne yooyu nag dañoo daje ci yàlla te dajiwul ci kenn ku dul yàlla dajiwul ci lenn lu dul yàlla muy nekk doon ko am ba noppi sa am gi ñàkk a tàmbalee fenn ba noppi ñàkk a yem fenn nga xam ne mooy azaliyun abadiyun azaliyun mooy koo xam ne ci ginnaaw naka jekk daa mas di am mësta ñàkk am abadiyun mooy ci kanam ba faw day sax ci di am du mas a ñàkk mukk mu xaalafa nag mooy wuute gi mu wuute gi lépp lu mu bind ba wax ci alquran ne laysa kamislihi shay'un dara melut ne yàlla ndax moo bind lépp bind ñëpp bind fépp te melalul lenn ne boppam moo tax mu wuuteeg lépp ak ñëpp ak fépp ba noppi tam nekk alqiyaam bi nafsi li mu wax ci alquran ganiyun anil alamin doylu na waris mbindeefi yàlla dimbandikuwul kenn dimbandikuwul lenn dimbandikuwul ñenn jaamu gi ñu koy jaamu yokkul nguuram digaluñu ñu jaamu ko ngir ne dafa yokk pouvoir am déedéet suñu may ko it wàññiwul nguuram ba noppi nag mu boole ko di dégg di gis maanaam dégg-déggam jot ci lépp gis-gisam di dal ci lépp te it muy wax ca kem na nga xam ne na la yàlla ca moom nga xam ne yii sax mbindee fi yàlla bind am na lu mu leen ci sédd waaye ku ci ne da nga dafa am dayo waaw ku ci nekk dafa am dayo la nga ca am dafa am dayo bu dee am gi ñu am ñun ci ñàkk am la njëkk door a am te bu yàggee dañuy dee dañ fiy jógewaat te moom ak amam tàmbalewul fenn yemul fenn waaw ñun ñii am itam ku ci ne ci ñun rek am nga koo nuróol ci dara yàlla nag nuróowut ak kenn nuróowut ak lenn ñun ñii amit kenn ku ne yaa ngi dimbandikoo sa morom ngir mën a dem kenn munta dem moom rek yàlla nag moom dimbandikoowul kenn dimbandikoowul lenn suñu gis-gis ak suñu dégg-dégg dafa am fu mu tàmbalee am fu mu yem suñu kàddu itam noonu te loolu suñu borom la mu ci amee moom dóorewul fenn yemul fenn loolu nag da ko cee fekkul waaw loolu tax mu nekk ilaah moom dong li tax mu nekk ilaah moom dong li tax muy ilaah mooy amee gi mu amee melakaan yi waaye wéet gi mu ci wéet kenn fekk ko ci moo tax moom rek muy yàlla ba tax keneen du yàlla ku dul moom leneen du yàlla lu dul moom li tax ñuy jàngale léeg-léeg li ñuy wax rububiyya itam rububiyya ci dañuy wax baatub rabb comme ñu ne rabbul alamin rububiyya mooy moomeelam gi li tax yàlla ñu ne li fi nekk lépp moo ko moom rububiyyaam la moomeelam la loolu dafa am melokaan yu daje ci moom yoo xam ne su dajiwutoon ci moom duñ wax ne moo bind li fi nekk ba di ko moom ndax melokaan yooyu su dajiwutoon ci moom du mën a amal dara bay moom dara yooyu itam buñ ko doon tënk di la ko leeral daanaka dafay dem ci juróom-ñeenti melokaan moo fekk fukk ak benn yële muy ñaari fukki melokaan yi la jàngaloon ci njëlbeenu tasawudu sixaar te loolu mooy li ñuy wax maanaam qudra iraada ilmu xayaat ak seeni maanawiya boo ne qudra ne qadirun irada murid ilmu alim xayaatun xay muy juróom-ñett bi leen mottali muy juróom-ñeent mooy waxdaaniya mooy nekk gim nekk di kenn képp moom yàlla fi ne yii nii bu nekkutoon ci yàlla du mën a amal dara bi ci njëkk da nga naan mooy qudra muy kàttan iradatun mooy irada mooy nammeel mooy am liberté ci sa bopp ba loo bëgg a def kenn du la ko mën a tee def loo bëggut a defet kenn mënu laa forcer def loola ko loolu mooy iraada ilmu mooy ak xam xayaat mooy ak dund xam nga ne nit munta def dara bala ngaa nekkal dara yow da ngay nekk d'abord maanaam xayaat munta ñàkk wala fi def ne bala nga ne naam ne fa kon yàlla bu amutoon du mën a amal dara al xayaat kon moo jiitu bala ngay amal dara tam day fekk li ngay amal nga xam noo koy amale kon ilmu munta ñàkk ngir nga mën a créer dara bu suñ borom amutoon xam-xam du mën a amal dara boo xam-xam dikki itam dafay laaj li ñuy wax qudra mooy kàttan nga am force boo ko mën a amalee ndax mën ngaa dund nekk fi am xam-xam li nga bëgg a def xam nga ni nga koy defee mais kàttan def ko bu amul tam doo mën a defal dara
kon xudra gis nga mënta ñàkk waaye même bu xudra ñëwee te iraada ñëwutam dara du sotti ndax li nga su fekkee yaa ngi fi am xam-xamu def am kàttanuk def day fekk itam soo bëggee def amut ku la mën a tee def day fekk nga am liberté ci sa bopp boo xam ne boo jógee bëgg a def amut kenn ku la mën a tee def waaye su iraada amul rek nga xam ne amoo liberté ci sa bopp am na koo xam ne mën laa tee def kon mën ngaa bëgg a def mën a def xam li ngay def te du tax nga def waaw moo tax yii nii sax nit ñi sax yii kum dajewul ci moom du mën a sottal dara waaw nga waxuma yàlla waaye nit sax yi ko ci yàlla jox ci yii nii maanaam bu la joxee ngay dund jox la nga xam dara jox la kàttanu nga mën koo def day fekk sax nga am liberté ci mën koo def ndax léeg-léeg nga gis ku bëgg a def dara ñu tere ko kon kooku mën a gut a sottal wala sax terewuñ ko waaye amul kàttan gu mu ko defee mënta sottal wala sax am na kàttan gi te terewuñ ko waaye amul xam-xam bu mu ko war a defee ba tey mënta sottal loo tax ñu koy wax surutul faa'ili surut yi nga xam ne mooy tax nga mën a jëf dara yii nii dafa daje ci yàlla ba yàlla mën a jëf ba tax moo ko tax a mën a jëf lim jëf lépp ba tax muy rabbul alamin nit itam sax yii day daje ci moom mu door a mën a créer dara wala mu jëf dara ci gàttal loolu moo tax ngay dégg ñu wax maanaam baatub allahu ak baatub rabbu suñ waxee rabbu dafay dellu ci ruu bi muy moomeelam gi ndax mooy rabbu naasi moom ñëpp ndax moo ñu bind ilaah tam mooy yàlla kon moo tax mooy ilaahi naas dana wax itam maliki naas xam nga saaru ñett yooyu nga yëpp nga ca fekk ilaahi naasi maliki naasi rabbu naasi nekk gi mu nekk ilaah di ilaahi naas ak rabbu naas loolu tax maliku naas googu mu nekk maliki naas nekk gu mat sëkk maa li tekk mu nekk buur boo xam ne nekk gi mu nekk buur dafa tege ci dëgg te mat sëkk li ko waral mooy ilaah mooy suñu yàlla ñun ñëpp te it mooy suñu borom moo ñu sàkk ñun ñëpp kon kooku xam nga ne moom gi ñu moom dafa tege ci dëgg ba noppi tam mu sañee def ci ñun lu ko soob ndax moo ñu léppal te ñun lenn lañ ko bu dee ñeneen ñi nga xam ne dañ naan amee nañ nguur bañ leen di tudde ay buur matut ndax la ñu yilif sàkkuñ ko léeg-léeg dañ yàllaa leen jox doole ñu not rek ay nit sàkkuñ ko binduñu kenn yàlla nag moom moo bind moom loolu moo tax mu ne walahul mulku xëy na détails yooyu xaw naa gudd tuuti waaye loolu lépp rek tawfeex la ci ki bëgg a maanaam jot dëgg-dëggi tawxiid wa huwa allazi xalaqa as-samawati wal arda bil xaq wa yawma yaqulu kun fa yakun qawluhul xaq te it walahul mulku nga fàttaliku ba tey yawma yunfaxu fi suuri aalimul xaybi wa shahaada wa huwa alxakimul xabir mu ne bàyyil xel yawma yunfaxu bis bi nga xam ne danañu wal fi suuri ci buftu bi bis ba nga xam ne ca la suñ borom di tukkil àdduna digal sayidna israfil mu wal buftu bi muy bis boo xam ne nag moom mi koy def rek moo xam kañ la ndax moom mooy aalimul xaybi wa shahaada moom mooy ki nga xam ne moo xam li nëbb xam li feeñ te waxu moom alxakim mooy ko xereñ ci ay jëfam alxabiir mooy ku dañ kumpa ci mbir yi léeg-léeg nga dégg mu daanale xabiirum bi ma taamaloon ku dañ kumpa ci li ñuy jëf mooy expert bu mag bi nga xam ne dara ump ko sun boroom subhaanahu wa taala jàll di ko wax ne ko wa id qaala ibrahimu li abihi azara atattaxisu asnaaman alihatan inni araaka wa xawmaka fi dalalin mubin ne ko wa id qaala na nga fàttaliku ba waxee ibrahim li abihi ñeel baayam azara te mooy azara fàttaliku ba ibrahim waxee baayam azara ne ko atattaxisu asnaaman ndax da ngay jàpp ay xërëm di leen jàppe alihatan ay yàlla ndax da ngay jàpp xërëm yi di wékk sa pas-pas ci ñoom di leen jaamu di leen jàppe ay yàlla ne ko indi man day araaka maa ngi lay gis wa xawma ak sa nit ñi nga àndal fii dalaalin ci ak réer mu biinin guy aji biir suñ boroom subhaanahu wa taala booy nettali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foo xam ne ibrahima alayhi salaam jaar na fa ak waajuram ci bi muy gën a nekk ndaw nga xam ne ñoom dañ daan yett ay yàlla di ko jaay nit ñi daan ko jënd yett yàlla yooyu ñu daan ko jaamu ñenn ñi daan ko teg ci seeni bërëb ñenn ñi sax di ko teg ci seeni néeg di ci liggéey yu ndaw di ko teg ci seen kaw yi armoire ak yu mel noonu
kenn ku ne ak fa comme lii xew nii rek li ngay gis léeg-léeg xëy na ñun ay jullit lañu ñi ñu jël seen photo di ko wékk ay nit ñu baax lañ ñu yaakaar ci ñoom yàlla nga xam ne defuñu leen ñu yàlla xam nañu ne ay nit lañ dañoo baax te sell rek neex ñu leen di wéttalikoo ak buñ leen xoolee suñu xel gën a dem ci yàlla tax ñu di leen wékk waaye ñoom ba ñuy jaamu yooyu dañ ko daan teg ci seeni béréb waaye ñoom dañ ko daan jaamu ca la ñu wékkoon seen pas-pas suñu jàqee baa ñu tiit ca loola la ñuy tawasul booba dañ leen doon jaamu waaye nag ñun moom laaj dañu def très attention ndax xamuñu mbir yi fan lay mujj ñun moom xam nañu waaye nag suñuy sët ak suñuy sëtaat ñooy ñëw yàlla bu ñu ñëw ba duñ xam mbir yi lu mu doon ñuy jaamu kaadar yeeg photo yi ndax loolu moo daloon nit yonent yàlla nooxin ya nit yàlla yu baax ya fa nekkoon ba fa jógee ñu defar leen ay esthétique bañ ne ba seeni sët ñëwaat ay génération yu bari ñëw ba xamatuñ lu wundoon mbir ya dañoo mujjoon di leen jaamu saytaane nax leen bañ jàpp ne seeni maam dañ doon jaamu jëmm yooyu te fekk jaamuñ leen woon jamono yonent yàlla Ibrahim bii nag loolu tam dafa bari woon yàlla yi ñu yett di ko jaay ñenn ñi di ko teg ci seeni béréb yiñ gën a fonk di def ay tawasul ci ñoom di ci jéem a dàqe lor ak di ci jéem a ñodde njariñ Ibrahim nag ci xol bu leer bi ko yàlla jox ak istigdaad bi mu def ci moom xolam ndaka mu judd rek xolam yëg màggug sun borom bi subhaanahu wa taala tax yi yëpp daal di xeebu ci bëtam mu xam ne yàlla warta doon yii nii mu wax waajuram ne ko atataxisu asnaaman alihatan ndax xërëm yi ngay jàppe ay yàlla ndax estati yi nii ngay jàppe ay yàlla inni araaka wa xawmaka fii dalaali mubin man de maa ngi gis ne yow ak sa nit ñi ngi day ci réer ngeen nekk de xanaa ma leeral tuuti ci azara rek ndax tur woowu mu ne ko li abihi azara mu fassiroon nañ ci wax yu bari ma bañoon a dugg ci détail yooyu rek waaye dama ciy indi la nga xam ne xel mën na koo jàpp rek ba ñu jàll ci yeneen détail dafa am ñu wax ne azara du turu baayam dëgg-dëgg waaye taarix la tuddoon ñu koy wax ci suuf ne innama kaana ismuhu taarix am ñu ne nag maanaam wax ji dafa bari waaye dafa wax ñu wax ne maanaam taarix la tuddoon waaye itam dañ koy wax itam azara par exemple comme tey ni ñuy waxee Yaqub ak Israël xam nga yonent yàlla Yaqub moom la ñuy wax Israël ba léegi nga xam ne mën nañ ne Israël mën nañ ne Yaqub te fekk kenn yenn jëmm ji la dafa am ñaari tur rek waaw am na ñoo xam ne nag loolu la ñu wax daanaka mënees naa tëye xëy na wax jooju rek ndax alquran moom lim cité mooy azara waaw te booy topp ci histoire la ci gën a bari dañ naan la bàyyam moom taarix la tuddoon kon day mel ne bu ñenn ñi ne wenn tur wi la bu ñenn ñi waxee ne jenn jëmm ji la daa am ñaari tur dis na mën a jàpp loolu donte nag am na yeneen wax yu bari sax ndax dañ naan la bàyyam moom moo tuddoon taarix yaayam tuddoon masaani soxnaam tuddoon saarata bu dee umu ismail nag nga xam ne moo jur ismail mooy hajara mooy kooku mu mujj a denc waaye ci njëlin bin daal nii la doon waxanteeg bàyyam di lenqanteeg moom ba koo yeec ne ko lii ngeen di jaamu du ak njub wax na ko ci suratu Maryama defe naa waaw wadkur fil kitaabi Ibrahima innahu kaana siddiqan nabiyan id qaala li abihi ya abati lima taabudu ma la yasmahu wala yubsiru wala yugni anka shay'a foofu yonent Yàlla Ibrahima moo doon wax ak baayam sun borom seeral ko ne saadiq la nabiya la ku dëgg la woon waaye nag ku yàlla defoon ci moom xam-xam ak leer la yónni woon ko moom itam ci aw nitam mu ne ko fàttalikul ba muy wax ak baayam naan ko yow sama baay waaw bul jaamu loo xam ne du dégg du gis li ma taabudu maa laa yasmahu wala yubsiru ana nan ngay nekk di jaamu loo xam ne moom du sax dégg te itam du gis te wala yughni anka shay'an mënulaa jëriñ dara yaa abbati inni qad jaani min al ilmi ma lam yatika fattabihni ahdika siratan sawiya ne ko sama borom dikki na ma ci xam-xam loo xam ne joxula ko sama borom def na ci man xam-xamam ak leeram topp ma gindi la ci yoonu dëgg wi ak njub wi donte mooy waajuram ndax moom la yàlla yónni mu ne ko fattabihni ahdika siratan sawiya egg na ci naan ko laa ta'budu sheytaana inna sheytaana kaana lirrahmani asiya bul jaamu mukk saytaane ndax saytaane dafa mooy ndigalul boroomam te maa ngi lay ragalal soo wëttandikuwut nga dajeeg loo xam ne du la neex
naan ko inni axaafu an yamassaka azabu min arrahman foofu fépp jaar na feek moom ngir rek bëgg xelam dellu si mu wàcc yooyu muy def nga xam ne daanaka fa bàyyi mujj ak moom mooy di ko menacé araqibun anta an alihati ya Ibrahim naan ko da ngay sib suñu yàlla yi ngay jéem a contre di ko xupp la in lam tantahi la arjumannaka wahjurni maliyan ba egg daanaka ci bëgg koo dàq sax waaw waaye nag moom it ci yërmande ja ak xol bu leer ba lam ko wax rek mooy salaamun aleyka sa astaghfiru laka rabbi innahu kaana bi afiya sun borooma ko dimbali mu teel a yëg màggu yàlla gi lool ci xolam mu waxit ne wa kadhalika nuri ibrahima malakuta samawati wal ard wali yakuna min al muqinin mu ne wa kadhalika ndaka noonu ñun yàlla nuri la ñu wane ibrahim malakuta samawati wal ardi ñun yàlla noonu la ñu ñoralee ibrahim malakuta samawati wal ard bi wali yakuna ngir mu nekk min al muqinina di bokk ci way am ñi yaqin maanaam sun borom da ko kasful ci malakut bi mooy juróom-ñaari asamaan yi ak juróom-ñaari suuf yi sun borom da ko caa war la ko soob ngir mu am yaqin ci yàlla nag lu am solo la nit ki li fekk amul yaqin rek lu bari mën na koo yàqal moo tax mbir mu nekk nga xam ko baax na looloo tax xilmul yaqin baax waaye nag xaynul yaqin moo ko gën a dëgër te it xaynul yaqin xaqul yaqin a ko gën a dëgër nga toog rek am jëmm ñu daal di dikk taarifal la jëmm diw sàngam nii la mel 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 ba melalal la ko ba nga xam ne sam xel dapt na ko ba tëye ko loolu mën naa tax nga gis loola doo ko nattable waaye nag bu ci bëddalee ci aynul yaqin loolu moo gën a dëgër sax lan la doon melal te gisoo ko waaye aynul yaqin li ngay gis ni itam xaqul yaqin a ko gën a dëgër bukkut ak li nga dem ba tëye ko làmb ko daj ko loola taxoon mu amoon ngëm gu dëgër këng am yaqin bu wóor ci boromam am tawakkul ak tawfiid bu mat sëkk allazi xalaqani fa huwa yahdini wallazi huwa yut'imuni wa yashqini tayit wa iza maritu fa huwa yashfini wallazi yumituni suma yuhyini wax ne wallazi atma'u an yaxfira li xati'ati yawma ddin rabbi habli xukman walxiqni bi saalihin waj'al li lisaana sidqin fi l axirin waj'al li min warasati jannati naim waxfir li abi innahu kaana min addaalin waaw nee na moom yàlla mooy ki nga xam ne maanaam moom moo ko bind allazi xalaqani fa huwa yahdini nee na yàlla moo ko bind te moo koy gindi itam nee na yàlla moo koy leel su lekkee yàlla la su màndee yàlla la li muy lekk ak li muy naan lépp gëm na te wóolu ne lu ko suñ borom di wërsëgale te du kenn ku dul moom ba feebaree it yàlla mooy ki koy faj mooy ki nga xam ne moo koy dundal te it moo koy rey te yàlla rek lay yaakaar mu jéggal ko ay ñaawteefam ndax xam na ne nit matut waaw kon ku amoon ngëm la kon ñi ngi tolloon ci wa kadhalika nuri ibrahima malakuta samawati wal ardi wali yakuna min al muqinin insha allah